mais le phénomène le grand perturbateur ku bëggul jàmm ci koo xamante ne si mën nañu wax ñetti fitna la muy kan Donald Trump. Trump ñëw na ci gouvernement bi le 8 mai 2018 Trump annoncé que ni États-Unis dakkal na bépp li nga xamante ne mooy accord bi mu amoon ak Iran. là Iraniens yi commencé nañoo gis seen bopp. ay dem na sax ba ni accord bi nga xamante ne signé woon ko mooy jàmmoo bi am ci diggante ñaari réew yi moo nekk accord bu gën a yées bi Barack Obama daal di signé kon xam ngeen ni kooku bëggul jàmm déjà. le 20 juin 2019 Trump daal di attaqué ay sites militaires yu Iran là cokkaas dugg na problème bi gën na tàngaat encore te loolu mën nañu wax ni c'est 6 ans ci ginnaaw yàggul. le 1er janvier 2020 ay Iraniens aussi attaqué ambassade américain bi nekk Bagdad léegi nag Iraniens yi fayu nañ booy xool le 20 juin 2019 la attaqué site militaire mais le 1er janvier 2020 ay Iraniens ci lañ attaqué ay ambassade américain bi nekk biir Bagdad léegi nag tension bu mag bi ñëw na guddig le 2 jàpp le 3 janvier 2020 Trump daal di dawal ay drone ci biir li nga xamante ne mooy Iran ba rey fekk li nga xamante ne si mooy le général Qassem Soleimani. tension bi gën na jóg américain yi rey nañ général bi nga xamante ne si mën nañu wax mu numéro 2 jamono jooju ci régime iranien bi. bon yaakaar naa ni comprendre ngeen bu baax chaîne bi nga xamante ne si toppal naa leen ko depuis premier ministre ba kii fa nekk tey du Khomeini. léegi nag boo leen xoolee histoire bi jàngat ko de A à Z xam ngeen ni conflit bi lu ko indi yëpp jógewul ci Iran mais mën nañu wax que ni base bi li waral cokkaas yeeg ba conflit bi mën a am ni mën nañu wax lépp ni Amérique la. jamono ji nag ñu ngi victimiser wu di wane que ni ñoom ay médiation moo leen ñor jàmm leen ñor te alal ko dara du ci dëgg kon bu ñu xoolee histoire bi ba xoolee histoire bi conflit bi am seen diggante ñoom ñaar ki ko jiite ku ko waral du kenn ki di les États-Unis d'Amérique. mbokk yi xam naa fii laa desat ak yéen ci vidéo tey bi bu fekkee nag genre histoire yi neex na leen indi leen yeneen concept aussi yeneen histoire ak yeneen dëkk ak yeneen réew ñëw fii expliquer leen ko de A à Z. bon histoire bi nag mën nañ ko gën a yaatal mais dañ leen ko résumer chaîne bi nga xamante ne si képp koo xamante ne si yaa ngi koy déglu nga mën ko comprendre ci lu mu gën a gaawee. yaakaar naa ne nag vidéo bu neex leen mais surtout bu fekkee nag yow abonné ko ci chaîne bi dama leen ñaan nga daal di abonné mais surtout aussi aimé ma vidéo bi ba YouTube mën ko tas ñëpp mën cee jot képp koo xamante ne si xamoo woon ni histoire bi demee nga mën a gis vidéo bi. dinañ jox kon nag di daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.